أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk julli di maa ngi leen nuyu bu baax maa ngi leen siyaare maa ngi leen jaajëfal tey nag secret mi leen bëgg jàngal ci basmala bismillahi rahmaani rahim ci limu 787 ñàkk nga ko ci mën a liggéeyee ba man cee aar say noon ba man cee aaru ci wàllu lu jëm ci wàllum police ak takk der ak ci aju yépp ba man cee aaru lu jëm ci wàllum paaka wala yu mel noonu yoo xam day dugg ci yaramu nit ki naka nga mën a liggéeyee loolu ba mën a aaru ci fànn yooyu yépp nga xamante ne daal wàllu kaaraange daal la ciy jox lu wér nag yaa ngi koy liggéey nag ci 787 képp koo xamante ni weer na bismillahi rahmaani rahim heure bu xëyee nag saa yooyu yewoo da nga koy saxal boo ko tàmbalee doo ko bàyyi bi set nga weer du basmala 787 di nga aaru te ñett yi ma tudd yëpp kenn du man ci yow dara ni nga génn sa kër noonu nga déggoot sa kër paaka du la laal dara du la laal doo yàqule sa alal du yàqu doo joteeg police doo joteeg kenn di nga aar sa noon tamit du man ci yow dara incha allah su ko defee bu fekkee ne yow mii seetaan vidéo bi dangaa bëgg a defal li saxaar xam ci yow sa jëmmi bopp yow la kan xam sa tabian ak lu aju ci say mbir mën naa jàpp ne jëmmi nit ki bari na loo xamante ne da ko ñàkk di xool ay mbiram di seetlu moo ko yóbbee waaye boo doon seetlu da nga xam fi ngay teg sa tànk ak ci lan nga war a dugg ak ban bis mooy sa bis ak sa lan mooy sa rawaxaan ak lan mooy sa biddiw lépp dafa mat a xam cat tamit nit ki bu fekkee ne dafa am cat moo koy yàqal am na càngat yoo xam ne 6 mois ba 6 mois lay diire boo ko sangoo cat dut la laal di fenn luñ la tudd bari na ñun fi tudd ñoo xamante ne cat bi leen yàqal dara lii nag bayra njaay la lii ngeen jàkkaar loolu bu am solo ak bayra nit boo xam ne bu ko jëmmi nit ki sangoo day am bayra nit ñi dañ koy sopp te njaay moo ko def tamit du taxaw su ko defee képp koo xamante ni yitte woon ci mën naa woote ci numéro yi incha allah